li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna. sëñ Cheikh moo ne kees sëñ Cheikh Ngounda Fall waaw jërëjëf Fall jërëjëf. ki Cheikh Moustapha Fall la sëñ Modou Moustapha Fall daa bokk ci xalifa yi ñaan dañu leen xalifa di seen bàyyi ñaan xalifa xalifa njaareem dama Cheikh Moustapha Fall la rek sëñ biyee waaw Fall Fall ku nuyoo dee maye rek ku nuyoo na maye bu ngeen toogee rek dina xat dëgg ñëpp dañu mën a nuyoo sëñ Abo Fall Fallilu mu sëñ Modou Aminta kii la tuddee sëñ Abo Mbacke Fallilu lu ma la ko tuddee waaw Diop Cheikh Diop Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké ibn Cheikh Amadou Bassirou Khadimou Rassoul te ñi nga xam ne yaa fi jëwriñ sëñ Tuubaa nekkal sëñ Tuubaa ci kaw suuf sëñ Cheikh Jëm Fall mi maam Cheikh Fall mi toog ak njabootu Cheikh Fall gépp ñëw fii di la siyaara si di jébbalu si di yeesal si ak njébbalam dafa am wala yoonu murid bi rawatina Baye Fall yi jébbaluwaale leen ñëpp Cheikh Fall bu ñëwee ñëpp ñëw na tey yaa fi sëñ Tuubaa mooy Cheikh Fall njabootu Cheikh Fall gaa ngi ni kenn desul nag ñëpp a ngi fii fukki bunt kër yi ak benn ñëpp teew nañ ku teewul sa ndaw nga fi teew nee na mi ngi lay siyaare di la sant di la gërëm si di la ñaanal si ci daraja yi maam ju baax ja sëñ Tuubaa ak Cheikh Rahim Fall jotaay bii la sëñ Tuubaa yi liggéey loo nga yàgg ci lool te ànd ko wér ni nga ko bëggee sëñ Tuubaa bëggee ko ne yàlla nga ko defee no ko wee sa njort te ànd ko murid yëpp xol bi ñëpp seet nañ ci lii moom duñ ne yéenewu nañ ko waaye bëggoon nañ moom nam na ci yaakaar mi ngi lay siyaare nag sëñ Sidi Maxtaar Mbàkke mi fi bàyyi ko ñaan maam yi baax yam fekk waajuram wa dal koy ngërëm ak xéewal tata suñu ci barkeem mbala ñu fekk daarul aaxirati yi ak ñu ko fekkaat ñëpp ndax nañu tabu ji àjjana fekk do sëñ Tuubaa ja ñu fi deseen itam nga xam ne dañu fi deseen rek mu ñaan nga ñaanal ko moom mii di Cheikh Ibra Fall mu yàgg fi loolu te wér ak rakam yi bokkal Cheikh Ibra Fall gépp ak mboole murid yëpp yàgg fi lool te ànd ko wér kàttan na leen ba jëkku ndigal sëñ Tuubaa yi ndax sa waajuru baax wa sëñ Blaat Mbacké daa waxoon ne yaari kër yi dañoo am bañ kër gi ma di kër sëñ Tuubaa daa am bañ kër Cheikh Ibra Fall am bañ ni sëñ Moodu xam nga li kër mbañum kër sëñ Tuubaa mu ne ko Fall Mbacké bëgg na ko xam kon mu ne ko toog fi ma toog di sëñ Tuubaa war a digle woo war a tere woo ko def lekk nga mbañum kër sëñ Tuubaa yéen seen kër googu xam ngeen lu seen bañ mu ne ko Mbacké bu nu seen xam ko mu ne ko yéen seen bañ mooy ndigal jógee kër sëñ Tuubaa jëfewu leen ko fu ñu ko defee lekk ngeen mbañum kër Cheikh Ibra Fall kon nag ndigal bu ñu lekk mbañu mukk nan jekku ndigal te yàggal ko jëfal waaw lim bi mooy bii pem bi nag bu nga xam ne fu nga yóbbu rek mën na yóbbu ko fa pem bi dugub ji kër yaari kër dong la sëñ Tuubaa fi ne ak Cheikh Ibra Fall li des ay njaboot lañu ay néeg la ak i wanag ak i kees waaye sëñ Tuubaa ngi nii Cheikh Ibra Fall ngi nii kon Mbacké dimbali nu te dimbali seen bopp nag yéen ñi fi nekk nag di jëwriñu sëñ Tuubaa ji ak jëwriñu Cheikh Ibra Fall yii ngeen yàgg fi lool te wér ba liggéey bi neen liggéeyloo ki la koy liggéeyloo neen tëbb doole ak ndimbalam ak tawfeexam ba nga defee ko ni nga ko bëggee moom mii di la liggéey di Cheikh Ibra Fall nga dimbali ko tëbb ko doole ak tawfeex ak ndimbal ak mboolem njabootam gi bokk Cheikh Ibra Fall gépp ba ni nga bëggee ñu liggéeyal ko Cheikh Ibra Fall ñu liggéeyal ko ci rajo Sëñ Tuubaa boo ko ñaanee dana am kon ñaan ko réew mi nag jàmm am fi nag ak mucc ak xéewal gu nekk ñu ko liggéeyal sëñ bi jëbal na njaboot Cheikh Ibra Fall gépp ak njaboot yoon bépp waaw ak njaboot gépp rek waaw jëbal na boppam àddina ak àllaaxira ak njaboot gépp waaw ñu ngi nii jébbalu si ak njaboot Cheikh Ibra Fall gépp ak njaboot Sëñ Tuubaa gépp ñu ngi nii moom mooy jëwriñ Sëñ Tuubaa ji moom mooy jëwriñ sa jëwriñ ci yow nga jëwriñ Sëñ Tuubaa kon bu jébbaloo ñëpp jébbal nañ kon nag Cheikh Ibra Fall la ngi nii la woon rek a ñëwaat Sëñ Tuubaa ngi nii Cheikh Ibra Fall nga ne rek waaw loolu rek la waaw Mbacké ñu ngi siyaare baax tey sant baax nag nangu ñaanal nag damay wax naan su moom bi dama ko naan dafa am jàngoro murid joo xam ne jàngoro yi ñëpp ko bokk suñu jàngoro nu murid mooy li suñu bëgg te mënuñu ko loolu suñu jàngoro boo bëggee te mënu ko rek wopp nan waaye soo bëggee buñ ko mënee dana metti dunu kon li nga bëgg yàlla na ko mën yàggoo jëfe lool waaw sëñ Cheikh Mbacké Baye Fall ñaari Baye Fall a ngi nii da ko léegi da nga am ñaari Baye Fall léegi suñu kër ga ñaari Baye Fall la yooyu léegi amul ñaari Baye Fall Cheikh Mbacké am dafa di Baye Fall sëñ Moussa Mbacké neen ngi nii di Baye Fall dañoo ko amul ñaari Baye Fall léegi neen am nga ñaari Baye Fall kat neen amatul leen luñ ci dool yi ñoo fi nekk ba léegi rek sëriñ mu ne moom ñoom ni ko waxee woon lii rek fi nekk sëriñ bi rek fi nekk te sëriñ bi rek sax yëpp ñoo ko mos a am nag dégg kon moom ba léegi looloo fi nekk mi ngi nii nee na wàllu bopp nag moom da leen defu laxasaay fas yéene liggéey suñu ànd ko yéen si
biir ak ci biti incha allah bismillah la ilaha illa Baay Faal لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة